Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula ganti dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ay méraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de worda ñewé première audience da ngay tek prévi ni li la wax li la def rapport bi la li la wax man koy firmé mais renvoi spécial kon lolu boko defé jël ben renvoi li amna ñaar renvoi amna ñet renvoi spécial ou non spécial ordinaire trois renvoi ben président mënu ko dépasser loi bi mayna trois renvoi mais néwul il faut garder trois renvois juge bi moy 7 ndax war nga am deux renvois wala mayna ben renvoi wala ba troisième renvoi mais comme ni trois renvois ben juge ci adina bi ci Sénégal amul droit ba joxal ben renvoi motax mu ne exceptionnel le 30 ak até parce que mënu def lenen li ken xamul lan la ni ñuy wax diffamation moy dañu top ne li nga wax lu deug dama yak sama del lolu koy jël ben renvoi sax deug deug nak bo ñëwé pour la première fois bu dé lay la jinj diffamation li ya wax lo xamné du deug lo xamné yak sama del bo ñëwé première audience da ngay tek prévi ni li le 30 ak até parce que mënu def lenen dans le 30 ben juge amul droit d'axat até c'est fini c'est la loi yon moni ken amul droit lopp ñetti renvoi mais nak mëna nek ben ñaar ñet way juge bi moy 7 moy tan ndax ben doy nako wala ñaar mais tay la ñew ci dossier mais dossier de formation jarul ñaari fan ñetti fan ñaari waxtu sa jarul ko pour xam dossier bi ndax lan la sa client muy mambay ñaar yak nañ deram mu nek yak deram yobu na la ci yoon ndax nga yak sama nek yak sama nek ko kay jëlum même bo so gëñu constitution ya nga so gëñu te renvoi parce que ñun li ñuy nek rek moy ñi nañu li ngeen def firne baangi ni man lool lay nek ko lool man dama day renvoi ñoom aussi comme sel client avocat yi même bu jogi extérieur sel client jox nga len wala amé whatsapp preuve ni ni la waji def bu ñëw nañ koy joxale lu ci yarra wa waye gëm na ni sama gaay yi seugal ga bëré jël avant Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula ganti dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay méraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de worda.